bismillah barke Cheikh Moustapha faahilun mafaahalatun man de xaama laa bëgg a way romb naa falam bu jëbés déggu ñuy tëbal ak a way faahilun mafaahalatun man de xaama laa bëgg a way romb naa falam bu jëbés déggu ñuy tëbal ak a way seeni mbër yu ndaw ña nga naan mbër mu ndaw alaw le nga waay man ma daldi way sunu mbër seen waxin walaay bëgg a roy ahmadul yadaali yu koot pas-pasam bala ame tey déglu leen ma bakk fi mbër mu yàlla fal du ko jey doonu Bamba doy na di mbër toogelal ba weesu na cey xad warista martabatan yaa xalifatu nu xusay mbër mu doon tëbantu na dal Mustafa di mbër mi nu doy dellu leen ca lang gawaay tuubi leen te jéggulu tey bër gu baatinoo ngi fi nun lambi diine jaa ngi fi tey géew bi yaana daama ko wup dem na taaw Badar na ko tey barakal laa mbër du leloo tekkil leen ko seeni tubay taw bu taaru taawu mbiram bay ba Mbàkke am ngelu rëy xanaa way tamaari fatan yaa xadimu naj lulu ay mbër yi yépp toog nañu far doomi Bamba doon nu na ñay wadudu kulli abadan bil wudi waltamini andararin wa kadi matan yala sa wal darara مني تقبلت الإشانة الدررة إلي أقبل جزاء الباقي ما جزائي فرهة سباقي كسبي تويد ومة للنبي علي تسليما غفور المسنبي اغفر بجاه المصطفى لكل من أبني لوجه مالك السمن نافع بن فكل من تعلق يا من هداني بالنبي وأطلق أسألك الجنة بالمختار لمن يلوس بأستاذ لوجهك الكريم أبلي كل ما طلبت منك وكل علما لك خطابي موقنا بأني قل وحب فائس بالمني. jërëjëf sëñ Mor Ndaw di jëwriñi fédération Cheikh Moustapha ca Mauritanie ak ca Mali fa tabarakallahu mu teewal leen nag ci liggéey bi fii tey bis bi tedd bii muy bisub cant bisub cofeel bisub siyaara boo xam ne siyaara cofeel la xubbul Moustapha tey noo ñëwoon fii Cheikh Mountakha ngir woogum nu woowoon nenu daa bokk ci day wax na ma ko léegi sax dafa bokk ci daayira bi maam wane na ne doonu ci door nekkul di ci door a bokk ne boole woon na ko ci bu yàgg waaw ndax it buñ fàtte ne daara yi kaay mi jee ñu liggéey 1 million bañ tege xeer ba moom moo ko yónnee woon jox ko sëñ si Abdou Latif moom laa ko doon wax léegi 1 million bañ tege xeer bi moom moo ko yónnee buñ ko yëgee rek la yónni sëñ Abdou Latif ànd ak ay jëriñ indi fi 1 million moom lañ tege xeer wa sëñ Moustapha Matilier moo teg xeer wa waaw sëñ Moustapha Ndiaté teewaroon fa sëñ bi ci yoroon kaddu sëñ Ahmadul Muxtaar waaw loolu nag di lu rëy loo xam ne sëñ Aliou Mbacke mi nga xam ne ci jamonoom ci la ahbabul Moustapha sosu moom it mu bàyyi fi mbindum boppam moo xam ne dafa soññee liggéey bi ne bu mu laal suuf ahbabul Moustapha bu mu laal suuf moom la bind signé ko bàyyil na ko fi ne dafa bëgg mu jëm kanam waaye xalaatul muy deltu gannaaw loolu nag dañoo dëgëral ndax wàllu yu toll noonu bi dee signé rek lépp yàlla tàmpag na ko waaw kon nag nuy sant ci bisub cant bii nga xam ne sëñ Touba firndeel nañu ne nangu na sunu liggéey ndax ku
tedd kii sëñ Tuubaa toogloo ci séesam bi moom sëñ Tuubaa koy defloo moo koy waxloo te danoo toog ne ci suñu yitte mu téléphone bi sonné mu wuyu muy moom mu wax na ne daayiratu ahbaabil Moustapha def cee bokk nañ ko indil kartam ak reseem ak li ci war képp ku ci bokk ñu wax ko mu def ko loolu la feddliwaat léegi kon nag wóor nañu ne ahbaabul Moustapha moom sëñ Tuubaa ko moom te nangul nanu ko kon tool la boo xam ne noo ngi ciy bàyyal sëñ Tuubaa te xam nañ ne xubbul Moustapha ku ciy bàyyal sëñ Tuubaa dana la ca fekk ndax moom sëñ Tuubaa dafa wax ne xubbul Moustapha kese mooy mbiram utiitu xubbal Moustapha wa aktafi bi saaka te nee na doyloo naa ko loo xam ne sëñ Tuubaa nee na doyloo naa ko te doy na kuñ ko jox nee na war nga koo doyloo noonu nag biñ ñu joxee xubbul Moustapha yërul tisli buñ ñu joxee xubbul Moustapha man de doy na ma man de doy na ma maa ku nangu xubbul Moustapha doy na ma maa ku nangu fas nañ ci yéenee jëf sunu kattan ba mu jeex takk ci xubbul Moustapha tax kat sunu borom Moustapha moom mooy Moustapha rek ndax leer ak Sayyiduna Muhammadul Moustapha moo pëll ci sëñ Tuubaa pëllaat ci Cheikh Moustapha lépp leer ak yonente bee waaw nuuru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al Moustapha moo yegsi ci xadimal Moustapha ba pëll si ci Seyxuna Muhammadul Moustapha ba ci Cheikh Muntaqa mi tey leer googi rek moo fi ne di génn leer di leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ Tuubaa yor kon nag bi nu cëralee lii te mosunoo dégg suñ jëkk nu koy taxawal mel na mbooloo mu ko tudd mosuñ ko dégg fii ci Sénégal kon nun noo moomee xubbul Moustapha kon nag téye ko bu dëgër la ñuy def waaw di ko liggéeyal nag fii xidmati xadimil Muxtafa lan mooy xidmatu xadimil Muxtafa mooy tabaxal ko daaray kaamil tabaxal ko ay magasin tabaxal ko liwaawul hamdi bu leen fàtte ne liwaawul hamdi bii kat mën nañ ne ahbaabul Moustapha moo ko sos moo ko taxawal ndaxte sëñ Saliou Cheikh Moustapha moo ko njëkk a tudd moom liwaawul hamdi ba mu ko waxee it ba koy defar dafay yónnee ci man ne ma mool yooyu yi nga xam ne moolool nañ ko daaray kaamil ju jëkk ja nañ ñu ci jox juróomi téeméeri mool ñu jox ko ca mu def ko ci mbaarum Daaru Xudoos mi defoon fa xorum boo xam ne sëñ Ahmad Tindo di ak doomi Cheikh Moustapha ak magu Daaru Xudoos ñoo fa daan daje suñ xëyee ba yor ñu teew fa ba naaj wi tàng ñu door a ñibbi seen i kër daan fa taxaw ku fa romb ñëw am sa aajo boo ñëwee ñu fajal la ko loolu lañ ko jàppe woon loolee mool yañ ko njëkk a defare ahbaabul Moustapha ñoo ko móoloon doon ci waajal daaray kaamil ji kon liggéey bi daanaka am na ñeent fukki at 88 ak tey moom macha allah at mu yàlla sàkk nu def ziyaara général yow ma Ashura boole ko di tabax lan man ca kër ga am na fa limi ay ñeenti tabax yoo xam ne boo ca teg loxo ahbaabul Moustapha moo ko tabax ci Daaru Xuddus te booba kenn fekkunu ca waaw kon nag la borom maqaama waxoon rek bakaytu xabla mu ne alfadlu lil mutaqaddimi alfadlu lil mutaqaddimi bakat xabli fa haye jëlil bukaaha fa xultul fadla lil mutaqaddimi am picc la woon moo xam ne dafa newoon ci garab di jooy ab soppeem moo xam soxnaam la wala daraam daal mu di ko jooy waa ji tëdd ci garab yi di ko xool muy jooy soppeem bu ñàkk waa ji moom it xalaat ci commencé jooy waaye ay jooy mu doublé ko man ñaari yoon laay jooy ndax li tax may jooy mooy picc mii moo ma njëkk a jooy moo ma gën a gore daal la jubloo wax ndegam damaa toog ba picc mi jooy ab soppeem jooy yim jooy man yëngal ma jooy sama soppe nee na rus naa ndax picc mii moo ma njëkk a jooy falaw xabla mabkaaha bakaytu sababatan bi soxda shafaytu nafsa xabla tanaddumi walakin bakat xabli fa hayya jëlil bukaaha fa xultul fadla lil mutaqaddimi damaa njëkk a jooy ba ay jooyam yëngal ma jooy kon moom mi ma njëkk a jooy yóbbu na ndam la kon nag na ngeen xam ne ndam laa ngi ànd ak ahbaabul Moustapha faw bila raddin wala makrin wala xururin wala sidrajin wala salabin wala saydi su yadru allahuma salli ala sayidina Muhammad nu ngi sant ñin àndaloon ziyaar bi yëpp ràññiku na ci nag sëñ Saaliwu Mbàkkeem sëñ Aliyu jox na loxo Cheikh Muntaqa présenté ko soxna maam Amy Guèye moom soxna May soxna maam Thioro Safiyatu waa ko soxna maam Faati Mariamaloo waa daayiratu maam Amintaloo soxna Njóoba Silla Aliyu ak ndaw yi mu àndal soxna Busu Siise ñoom waa kër ci bëgg Bamba waa kër ci bëgg Bamba soxna Mbeen Njaay ak sëñ Daam ñoom waa kër sëñ Jëmb Siise sëñ Moustapha Siise soxna Say waa kër sëñ Cheikh Umul Njaay sëñ Cheikh Mariamu Njaay nii laa ko bëggee noonu li ma ca kanam sëñ bi sax waaye nag orma ji mayuma ko ne su ma ko doon defee duñ ma kenn du ma aaye waa kër sëñ Fallu Mbàkkam Cheikh Moustapha
ak jëwriñ yu takkoo takk yoo xam ne lu mel ne sëñ Moustapha Diop maraaxib mi toppatoo xasida yi ci barabu Cheikh Moustapha naka noonu jëwriñ yu bari daal teew nañ fi waa kër waaw kon daal daanaka ci tënk waa kër sëñ Aliou moo xee sëñ Saliou ñëw na waaw sun magum taale mi mu di sëñ Malle Ndiaye waaw fa tabarakallahu ak waa kër sëñ Falloum Cheikh Moustapha waa kër sëñ Ibrahima Absatou ñi ngi fi woon ñoom ñëpp kon daal mel na ne ziyaare bii moom ab ziyaare mënu ko dàq ziyaare mënu ko gën a wir ziyaare boo xam ne sëñ bi dafa wax ne ci yéen ñi ziyaare ci laa bokk daal di def nii rëkk bu baax ci dënn bi ne ci yéen ñi laa bokk ah loola moom mënees am lu këpp xaw ma kuy wut lu këpp waaye mënoo ko am kon nag bi ñu ko amee noonu ontiitu xubbal Moustapha wa aktafi bi zaaka fal muntaha kafa bal yaktafi yàlla fi Cheikh Mountakha gën a yàgg lool moo ko rakkam Cheikh Ahmadul Muxtaar ak seen bokk yi ak waa l'islam bi ñuy saytul l'islam ak Sénégal gii nga xam ne mooy sunum réew yàlla saxal fi jàmm ak kaaraange gën noo wattul Touba sunu Touba gii nga xam ne mooy sunu lépp fa tabarakallahu yàlla nu yàlla nangul lépp Seyxul Xadim sa soppe ba nga woote jëme muy Sayyiduna Muhammad noo ngi nii ci sa gannaaw sa jëmm ji tedd ji nu woo noo ngi ci gannaaw Moustapha al Khalifa mi ngi fi wut noo ngi ci gannaawam noo ngi ci gannaaw Cheikh Mountakha ak Cheikh Ahmadul Muxtaar allahumma salli ala sayyidina Muhammad. noo ngi siyaare bu baax a baax di bëgg ci suñu jotaay bi ñun Moustapha yi ak ñi ay soppe Sëñ Modou Moustapha te xam ne am nañ lu rëy daa fekk nag nit ki doomu aadama dara jomb ko waaye mën na am lu mu xamut lii ñoom nag lu rëy la tey ki fi nekkal Sëñ Touba te mboolem xeeti daayira yi kenn mënu ko lim ci Touba furul Touba mu nangoo bokk suñ biir loolu rëy na de nangu ne bind leen ma bokk naa na ngeen ma jox sama carte membre ba ñër ko ah loolu rëy na de kon ñun ñiñ tuddi Moustapha kon nañ takkat suñ doxasaay te xam ne kat am nañ loo xam ne am na ci loo xam ne nit mënu koo xam dul ëllëg sëñ Modou Moustapha mii nu am tey lim defal sëñ Touba ah loola kenn dootu ko def bu yàggul rek ci ngont mi ci jumaa ji kilifa ñëw na ne ma man de tey laa masa tey lañ ma sax ngoon Cheikh Moustapha mii ma ne ko tey laa am fukki at ak juróom-ñaar mu ne ma te nii lay mel naka jekk ma ne ko saa su noonu lay mel ca la ma waxee nag lii may bëgg a nettali daal na ma mbind ma maa ci teg sama bët mu ne ma mbind ma maa ci teg sama bët mu ne ma sëñ Daam Joor ab xalifaam laa siyaari ji di waxtaan ak moom ci Cheikh Moustapha ndax moom da bëgg Cheikh Moustapha ba amul sago nee na xam nga ko xam ci mën a tax mu daal ne ba seet ab bataaxel na ma bataaxel bii di sëñ Modou Moustapha ko bi doon sama baay nee na loxol boppam nee na sama bët ci tege mu ne ko yow sëñ Daam Joor maa ngi lay siyaar di la xamal na le képp ku ne la làq na ngërëmul Sëñ Tuubaa ni ma ko làqee man sëñ Modou Moustapha ndax na la am sëñ bee su ko bind ne ko la wax nag làq naa ngërëmul Sëñ Tuubaa ni ma làq ngërëmul Sëñ Tuubaa ko ndax na la kon ma daanale ko seen xel ci man ànd ngeen ànd ak man ngeen Sëñ Tuubaa kon nag ndokk ba sëñ Modou Moustapha te loolu bëriwul sax ni muy waxee noonu waaw sëñ Modou Moustapha bëriwul muy waxee noonu waaye dafa am loo xam ne léeg-léeg dana ko wax ndax baatin moom daaw ko foyee waaye ki ma nettali mi ngi dund moom ki ma nettali mi ngi fi ba ca tegu fii ci béy si wax nañ ne xëy na suba rëbbul ay xorondoom yii nañ ko wutal biñ ko wutee ba ñëw mooy nañ ko saaf ñu saaf ko ni ñuy saafe café yàq ko ci palaat fekk nee na sëñ Modou Moustapha ñu ngi ko wër mu toog ci piliyaan bi fii ci béy si daal di jël baaraamam ya ci ma nettali ca mag ña nee na nii lañ dégg nii gis mu def baaraamam ya moom Cheikh Moustapha la ko soob bi mu ko tëf ci palaat bi xorondum yëpp jóg di dox booba xam nga li war loolu tàngoor yi mu am booba ndax booba mi ngi ci jumaa ji te am na ñu ko wuy siwut ba bëgg am lu mu leeral Cerno sëñ Moustapha feeñal baatin dëgg na ko tëf ci palaat bi xorondum yëpp jóg di dox mu ne ngeen xam ne lii ma di yëfi gone la ah di yëfi gone rek de waaw mu ne lii ma def ngeen sëcc seen ba yëfi gone la man Modou Moustapha bëgguma doon dara lu taalibi Sëñ Tuubaa bu koy liggéeyal
daan na dirib nag ma jëlee sëñ Touba njaarim indi ko Touba mboolem ñi soow mboolem ñi fi soow gannaaw sëñ Touba di woote wilaya ak karama buñ dajalee lañ yor ma sax ko ci sama gémmiñ wetu càmmoñ ji laa bu ndeyjoor bi kon nag Cheikh Modou Moussa Mbacké ñun xamuñ nu mu demee ëllëg yow mën a xam lañ koy xamee kon nag ndokk ba ñu yàlla boole sëñ Moussa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu am daayira waa ahbaabu Moustapha ci kilifteef sëñ Bay Longoor ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di sant nag ci teewaay gi nga xam ne sëñ Moustapha sëñ Mbay boole nañ ci ndax biñ gisee ba léegi damaa def soppeem def ma kóllëreem ñu jàpp koo tam xam naa jotade gi nag day bari ba tax na yu bari du ma fay mën a teew ndax yitte yi ak yeneen yi nga xam ne moo tax te it xam naa cawarte gi gën a naa bari loolu tax na ndax daa mel ni ak mag ñoo ngi ci dara yëg dara ndax daa nañ bari fu ñuy mën a teew te léegi dootuñu fa mën a teew ndax xëy na fay at yi toll yëguñu koon sax waaye mel na ni ñoo ngi koy yëg léegi kon nag looloo tax la ci des dañ koy yéene rek ñaan yàlla na yàgg rek waaw ndax mawlud bi ci bayti daa nañ ko teew guddi yu bëree bëri waaye xaw nañ cee gëj te loolu rek a tax kon nag moom nii sant nañ cant koo xam ne sant féetewu ko kaw bég nañ ci mbégte moo xam ne mbégte féetewu ko kaw kàddu ya tam mat na sëkk wax dëgg yàlla jiital gi la mbooloo mi jiital mat na sëkk na nga ko defee yaakaar ne bari na koo xam ne buñ ko ca tegan ci kanam du ko defee noonu kon loolu mat na cant ngeen di nu yóbbaale daal ca xam ne bu ñu toll woon ca waxtu gën a tuuti at daan ci gën a sóobu yéene ji rek doy na waaw man mii nag am naa Moustapha daa nekk ca daara ja waaye kon tey yi dana teew fii te maa ngi ko tuddee amul benn bu jaar ci digganteem ak sëñ Modou Moustapha kon moom ñu si yëpp bokkee rek laa ci bokkee waaw coloré gi nag ëpp na foofu ca mag ña ak diggante sëñ Modou Moustapha ak waajur yi mën nañ caa jaar waaye daanaka xataayu jamono jeeg yëpp te daanaka mat na daal waaye sëñ Modou Moustapha téye na sama baay laax de waxuma sama maam tey at mu Cheikh Fatim Mbacké Badiane at mu mat sëkk sëñ Cheikh Fatim Mbacké Badiane waaw téye na ko fa at mu mat sëkk tey téye na ko fa at mu mat sëkk ndax boobu daa jógoon siyaara ji ko mu téye ko fa at mu mat sëkk loolu dox na seen diggante waaw ñu bari xam naa ne xam nañ ko tey ñu sëñ Cheikh Fatim Badiane waaw loolu kon kóllëre mënu koo féete kaw waaw kóllëre googee nag moom laa topp ba andi loolu waaw ba andi loolu kon yal na yàlla matal lépp rek te matal taalibe gi sëñ Tuubaa moom man dañ si amul xëj ak seen bunt yëpp waaye jaare rek teel ci bunt boobee te xam ni mi ngi mel ni kër gi ni bunt yi bëree rek waaye génn rek di nga dem fa sa wetu sëñ ba sëñ Tuubaa nag noonu la defee ba tax na léppam benn waaw njabootam gi itam am na loo xam ni sama baay moom ko ci waxoon sama baay dama ne sëñ Fallou da ko ne sëñ Cheikh mu ne ko nun njabootu sëñ Touba gi maag sëñ Modou Moussa noo ci gën a lew sëñ Fallou ko wax sama baay wax ma ko daal ni ko ñu ci sa ñëwee xat te fuñ jaar foofaay yoon wa loolu la ko wax wallaahi ansim ñu ci sa ñëwee xat te fuñ jaar mooy yoon wa maag sëñ Modou Moussa noo ci gën a lewal la ko sëñ Fallou wax loolu xam nañ ko ci jamono sëñ Saliou bi mu fi toogee lewataay bi mu toogan bi mu lewatan te ndekk géej la goo xam ni daa mel ni dex am nga géej gi buusu ak géej gi xam daa mel ni dex bokkuñu lewu rek bokkuñu te ànd ak danger bokkuñu ne lewu te fekk mi ngi danger waaw ci biir léegi itam sama baay nee na mas namaa ñëw fii sëñ Fallou benn bis nee na julli jot mu ni sëñ Moudou bu sa Gédé mi deman julli moom ci tey waaw mu sëñ Moudou bu sa Gédé mu ni ko deman julli mu ni ko damaa yorul njàpp mu ni ko sa ñàkk jàpp googu nag moo gën sama njàpp mu ni ko doxoon julli sa baay day moog Cheikh Sadi bu ñoo tolloo martaba moom Cheikh Sadi bu ñoo tolloo martaba loolu sama baay ma ko nettali sëñ Fallou wax
kon waa kër sëñ bi moom tabarkàlla sopp ak gërëm rek waaye lenn lañu sama baay dégg naa muy nettali moog doomi sëñ Muxtaar Bintu Lo ñu toog di waxtaan sama baay ne ma dégg am ku ci numérom ji sëñ bi dem war nañ ko wax ne ko am na sa njaboot am na ku bokk sa njaboot de demati na ba yóbbaale diw mbokkam ñëw wax ko sëñ bi ne bëreet jóg ci dugg ci biir ne ko ma laaj ko saa borom dem tuuti ab diir dellusiwaat ci jotaay bi ki ko waxoon loolu ni ko sa doomi sëñ bi la doon wax ni ko dem na ba yóbbaale waat diw du ma foofu rek laa koy mën a yemale sëñ bi daal ni ko sama borom de wax na ma ne sa njaboot gi dara warula ci ñoom sama borom moom la wax sama borom nee na ma sa njaboot gi dara warula ci ñoom lu ci war dinaa la ko ci defal yéen ñi amul ku leen yaral seen njaboot gi sëñ bi wax ko wuti leen ku leen yaral seen njaboot gi kon sëñ bi njaboot sëñ bi doo nga mën a wax ni adabani rabbi fansana tax di bi bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee njaboot sëñ mën nañ ko wax ndax yàllaa ko waxal sëñ bi dett na te loolu la gëm nañ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bi di ci jiital sëñ Mbaye ndax siyaare bi siyaare bu mucc ayib la ku ko fekkee rek war ngaa sant yàlla bu baax a baax ndax loo xam ne sëñ dem gën a moom moo xam ne ci laa bokk ba tax ñi jóg di ko siyaare muy sëñ Muntaxa di ko dogal fi sëñ Tuubaa ku ko fekkee rek war ngaa sant bu baax a baax ndax Daaru Xudoos moom moom sëñ Muntaxa moom daa sopp waa Daaru Xudoos da leen a bëgg waaye nag ma nga bëggeel gi ma nga jóge woon ci sëñ Basiru ndax sëñ Basiru moom daa toppoon ci sëñ Modou Moustapha ci ñàcc rek ba ñuy séddale alal sëñ Tuubaa sax alalam da ko ko jox da ko ko bàyyee da ko ko féetale kon Daaru Xudoos am nañ lu rëy lu jafe ndax kër boo diggee ñëwee këru Daaru Bayti gi bi sëñ Tuubaa la xool booba buñ ko defoon mag moom tey ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa koy moom waaye booba dañ ko jaay ñi demee ñoom buñ ko jaayee xayit boobee du mën a am waaye Cheikh Ibra Fall moo ne ko sëñ mu nangul waaye keroog biñ koy diggee ba ñu fee xayit bi Cheikh Ibra Fall ñetti gàll wàcce ñetti gàll yoo xam ne daa fee del xaalis ñi di wàññi genn ga sax jiixut xaalis bu mat moo tax tey moo tax Bayti tey ku fi nekkal sëñ Modou Moussa rek yaa koy moom waaye kon buñ ko defoon moom kon ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa koy moom waaye nag loolee moom la ñu fàgg woon démb sëñ Modou Moussa moo ko daa fàgg woon démb dafa liggéey ci sëñ Tuubaa loo xam ne kenn liggéey ko kon nag am na lu kenn amut loolu lu rëy la waaw sëñ ndax sama maam Moussa sama maam Moussa Ndiaye njeen tund ñëpp ràññee na ko ñëpp dégg na ko dafa toppoon ci sëñ Modou Moustapha ñaaj ba sëñ Modou Moustapha lu ma xam nga booba yenoo xewoon ak yëkkatul diis ak yooyu waaye lu të nit ñi rek mu ne woo leen Moussa xanaa Moussa ni wu fa dima leen woo ko waaye buñ ko wooyee rek boo ne cas mu jóg am na fas yuñ ko jox Daaru Salaam yaari fas sëñ Modou Moussa yónni Maam Moussa ba mu demee Daaru xam bañ ko joxe fas yi dañ ko ne da ngay war ci yenn woomat yoon mu ne du ko def fas wane dafa ngëp ci koleem la ngëp muy naaru góor yoo xam ne kenn yu am doole la mu ngëp ci ko nii di xëccoog ñoom ba ñëw Tuubaa mu ne ko Moussa woo lii loolu la ci xeer mu ne koy jëfal liggéey la rek waaye ba mu ko wooy ba ñu mu ne ko Moussa loo bëgg ma defal la ko mu ne ko loo may defal rek bàyyi ko ba yemal xiyam adduna yi bëgguma fi dara moo fi defal dara moo tax tey bu nangoon boobu ko ne woon adduna ak àllaaxira kon doom yi mbay ñëpp ay seex la ñuy doon waaye nag mu ne ko loo may defal la bàyyi denc ko ba yemal xiyam rek waaye adduna moo bëgguma fi dara loo taxal li mu ko defal lépp mu ne ko kon defal nañ la ko waaye boobu mën naa ñaan adduna ak àllaaxira kon lépp lay am waaw kon nag ñi ngi leen di sant te sant sëñ Mbaye wax dëgg yàlla sëñ Mbaye lii jëfama lii ko moo ko liggéey boo gisee ñi mën a am lii tey ci ak xërëm la ak bëgg sëñ Tuubaa ban am ko ndax moo ko dox diggam ak sëñ Muntaxa
ban am lii kon nag war na sant bu baax liggéey bi ñuy liggéey ci bayti loolu moo xam ne sëñ Mountakha mooy njëkk a joxe million loolu ci liggéey bi la ci dox la noo ngi ñaan daal liggéey bi mu yëg ci jàmm nu fekk ko ñun ñëpp ba joxe ceeb yi ba ñun ñëpp nu fekk ko gërëm bi ba soññee wax waa Espagne kenn mënu leen ci waaw njël bi nga waa Espagne booba la ñoo doon joxoon ñu ci lim boo xam ne bi kenn joxe woo ko ci woon waaw ba tey it ñu ngi ci ba tey bàyyi ko ñu ngi ci rek bu soobee bu ñu bàyyee liggéey bi yegg waaw yàlla na yegg ci jàmm ñu joxe ceeb bi jàmm te fekk ko ñun ñëpp jox ko sëñ Amadou Mokhtar muy kilifa gu baax goo xam ne gii gu lewat goo xam ne gii gu noppi gu fees ak baatin noppal nit ñi loolu nag ndax li mu noppali nit ñi mooy dafa sonul kenn ci leen sonul kenn ci leen ko ku def yaay dem fa moom du sonul kenn ci leen daal kon nag mooy itam kilifa loo xam ne gii bu woyofal boppam moom laa gis ci kilifa goo xam ne gii nii mu fii mu toog ak fii mu toll tey boo ko woon téléphone moo yëkkati téléphone ba wax ak yow te wax loolu bu fekkoon ne dafa woyofal boppam kon du ko def kon téléphone sax du ko nangoo yor waaye fii wetam la koy teg kooku soone mu yëkkati ko wax ak yow sa yitte damay nekk Espagne wala Italie woo ko téléphone di ko siyaare moo ko yëkkati boppam nuyul ma fere yëpp waaw xam nga kon loolu wax dëgg yàlla te waye fam rek la nag moo ak noppal nit ñi tey loo koy doon wax tey mën nga ko woo ci téléphone wax ko waaye bu fekkee ne dafa woyefal doon nit ñi dafa sunu nga xam ne da ko woyefal kon da ngay ñëw ba jàkkaarloo moom doon ko wax li ngay wax xam waaye loolu noppal nit ñi xam nga mu koy dala ciy noppal waaw ndax bu ko sooboon wax dëgg yàlla kenn du ko woo ci téléphone di ko wax ay yitte waaye nag dafa noppal nit ñi dafa xam adduna dafa xam adduna xam lépp ndax loolu ku xam adduna rek moo koy def waaw xam nga ko da lay noppal yaa nga toog fa nga toog wax ko sa yitte mu tontu la ci lam la cee tontu te ma démb sax mun ma sama xamul kooku sëñ Mudu Mokhtar moom rek moo ko mayee dafa xam adduna kon nag ñi ngi sant ñëpp tey ñaanal ñëpp rek nu fekk ko déwén yu bëree bëri rek waaw bàyyiwuñ kenn nag Dame Ndiaye mi nag mooy sunu chef de quartier waaw mooy chef de quartier Kër Bamba Dame Ndiaye mooy itam wax dëgg yàlla ñi ngi koy sant moom ñi ngi koy sant bu baax li ma war a dox ci quartier bi mi ngi koy dox bu baax a baax kon nag ñu ngi koy sant bu baax wasalaam. Moustapha di mbër mi nu doy dellu leen ca lang gawaay tuubi leen te jéggulu tey bër gu baatinoo ngi fi nun lambi diine jaa ngi fi tey géew bi yaana daama ko wup dem na taaw Badar na ko tey barakal laa mbër du leloo tekki leen ko seeni tubay taw bu taaru taawu mbiram bay ba Mbàkke am ngelu rëy xanaa way tamaari fatan yaa xadimu naj lunu ay mbër yi yépp toog nañu far doomi Bamba doon nu na ñay doomi ñay dafay bari laf doomi gaynde day bari xay am njaloor ndaama du ko yëpp bay du sóoru baaraki boy yaaram ak sagan duñu yem njaw du mel ni lem gunu fay yow sa ay gi neex na fi nun yal na ñam yi sotti te doy